bul fàtte abonné. ma jóg te sant sang santu murid bi sant saadix bi mbër me sant ka war na jullit yi war na murid yi war na ku ne ci réew mi dem na ci diinay lislaam fi jar raway fir na ngi nii tey nga def ci réew mi yaa defi dara Cheikh Abdou Salam borom jenneeg lagan yaa defi dara nandu ba mboora bay nga ci daara lu bér ci réew mi yaa defi daara nandu ba mboora bay nga ci daara lu bér ci réew mi yow mi xamul kay ñëwal ba daara mboora nga xam tey kii Abdu mbër mi yow mi xamul kay ñëwal ba daaray Saalu nga xam tey kii Abdu mbër mi def na fi ay daax lépp ngir baax yow mi wutum baax fekk fi réew mi yow mi wutum baax fekk fi mbër mi oyof na loolu lewet na loolu ñun ñoo ko wóolu barkeb Xaadimi ñun ñoo ko soppu moo jara topp moom ku ko topp du gis mbugal mi bëggul ñu xiif sax bay dox di mar sax suñ lépp seen ndax kenn du mbër mi xewali baawaan mooy li fi saawaan ku dugg rek naan ci leeri mbër mi Cheikh Abdou Jenn tànneef nga jenn ci mbëri jenn yépp ci réew mi xamoo ko yow kon ma wax la mooy kan saadiq bu man gën ci Abdu mbër mi turwaa di Abdu Salam te dëddu adduna dëddu lii neen ci réew mi ñun ña fa daaray mboora ña dem tey amuñu saku fay billahi mbër mi yàlla mi am fay yàlla na ko fay ci darajay kay Cheikh Bamba mbër mi na ñëpp wax rek mu yàgg weer nag bali mu nar rek yëgg ci réew mi amina amin ñu wax ne amin ndax yàlla sunu ñaan nangu ci réew mi amina amin ñu wax ne amin ndax yàlla sunu ñaan nangu ci mbër mi bul fàtte abonné.